ndax émission bi neena la comme Tafsir Abdourahmane dafa and ak Mamin Aydar Massou Gueye dafa daldi and ak Aboubakary Samb rek waaw lolu amna ba ilal abad inshallah ñom dem nañu grand théâtre waye ñun itam ñu ngi grand théâtre ma bayila nga nuy soppé waye alhamdoulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa tibb qulubina wa dawa'ihi muhammad sallallahu alayhi wa sallam اما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي مبوك جوليتي نيغي لين دي نيو نيغي لين دي زيار دي لين بالو حق تا لي لين كو بال واي دي نيان مولانا تبارك وتعالى يال نيو بولي ديفال نجيغال دي جيل نيو بي رك نانو كو دان ديفه ديكو تيكي لوخول كو خامني لوكو جوخ مو جوخ اي سوبيم تا اي سوبيم نيو سوبي رسول الله مو سيدي ابو بكر سامب ليسان نيو يتام فامي بي ييب waye nuy itam ñi nga xamni ma sha Allah ñoy suñu deuxième famille nuy itam soppe yi nga xamni boba ak legi ma sha Allah ñi ngi ni tok fa suñu yene teddi ngir waxtaan wi ñi waxtaan ak suñu mak ñi waye ngir waxtaan bi ñi waxtaan suñu biir nuy bo baakha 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 baax sama njabot gi wa nga yeen yep ma sha Allah abu nu ngi ci kër gi sey itam ma sha Allah sey jigen soxna ko mbaba mom itam mu ngi fi ma sha Allah waaw ndaysan tay neena ko tay ndaysan mom dafa xaar bëss bi di xaar chaque jour muy xaar émission bi tay mané ko émission bi tay yow lañu ko yow lañ ko tuddé waaw waaw ma sha Allah waye nuy itam serigne pam djegen mu ngi fi ma sha Allah gis na ko légui muy commentaire mom itam mu ngi fi ak mbolem ak sonu djegen ndaysan ak sama jarbaat yep ma ngi gis commentaire waye damay bañ top ko bañ jariñ liñu wara genn duñu ko genn deug la gay motax may bañ top commentaire ma sha Allah waye gis nañu ñepp ta yalla mi borom bëgg bu reey bi gis na ñepp yalla yalla fayal nu leen deug la Seyd Abakar dafa melni loolu da la ubbe waaw kay jerejeuf Mansour Hadj Mansour di nuyu ñi nga xamantene tabarakallah ñu ngi sétal di wax sang bi ñegeen ñu ngi koy ciar bu baaxa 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 baax li ziar da wacce ci yu xam nga li yoonenti bi di yalla ko mën yoonenti bi mën ko wallahi yes yeeng ngi états-unis waye ñu ngi sétane en direct ma Mansour ba ñew ak yow kan moy cheikh mohammed edid mansour ma sha Allah ta'ala buñu la doon wax cheikh selim mohammed mansour ma nuyu itam suñu serigne ñi nuyu serigne cheikh mohammed si ibnu serigne mbey si mansour ibnu alhaji mansour ibnu cheikh sidaj malik nuyu alhaji abdul aziz dabar si ibnu serigne babakar si abdu ibnu alhaji abdul aziz dabar ibnu alhaji malik nuyu serigne mustafa itam ibnu serigne babakar si abdul aziz ibnu alhaji abdu ibnu alhaji malik nuyu ciawlay mi nga xamni mama mani won aji bo da yalla yi inni rasulullahi ilaykum nu nuyu ko jox ko nuyo wa dakar yep mu joxal ñu ko mbollem kilifa gu ne dakar waye ki ñuy waxtane tay mënon nañ la wax ñaar rek ci mom buñu la waxe kuy bayam mu mat ko sekk buñu la waxe kuy wayjuram bu jigen mu mat ko sekk waye bu boba dañuy am jam ndax arab daf ni la taqul asli wa fasli abadan inma aslul fata ma qad hasal muni nit du wax ki moy sama bayyi askan wi la bokku askan wi la bokku nit li nga xamni moy askanam ak li nga xamni mom la jëf rek lolu moy liñu koy askanale xam nga satch du satch tudul satch amna tour waye lamuy jëf lañu ko tuddé muy satch deug la kon alhaji mansour suma la doon wax buma neela alhaji malik goko jur doyna waye suma neela soxna safiyato ko jur doyna waye dina la wax itam li tax alquran ni wal baladut tayyib yakhruju nabatu bi izni rabbi wal ladhi khabasa la yakhruju illa nakida dina la wax luko war ndax alhaji mansour yaayam di soxna safiyatu ñang tudul woon soxna safiyatu ñang afé ñang la tudoon afé ñang la tudoon waye bi mu ñëwé ci cheikh sayyid alhaji malik alhaji malik gis ko ni mu sellé ak ni mu baxé ak ni mu mëne jaamu yalla alhaji malik tuddé ko soxna safiyatu moy ku sel ki allah akbar
té nak soxna Safiatou Niang momu Seydi Abakar seyna keur Cheikh Seydi El Hadji Malick nek na fa difa jaamu Yalla waye olof da fay wax ni jigen du gis ñet moy jigen du gis wilaya jëkërem waye jigen du gis mbaxu wujjem waye jigen du gis bo banu domam gis nga Seydi Abakar ñepp dañu ni jigen du gis ñett yoyu mais soxna Safiyatu mi nak muccu na ci ñett yépp ndax gisuko tax fiyam ko setlu ndaysa wilaya jëkërem suma la waxé nga xamni nanguna wilaya jëkërem wilaya gi Yalla defal Cheikh Seydi El Hadji Malick mom nanguna ko nuyu Al Hadji Omar Ndoy momitam ma sha Allah mu ngi nonu may gis légi légi ñu ngi may signaler néma kene mu ngi doon commenter ma ngi koy nuyu man itam bu baax baax Ndoy ma sha Allah ma di fatali momitam suñu invité la insha Allah taala mais gis nga sidna soxna Safiyatu Niang wilaya Cheikh Seydi El Hadji Malick mom moko ndek nangou motax jigen juné war nga baye xel sa borom keur bul ni ki man ak mom ñoy nek luma am def 50-50 neena len bamu xewé ci la dom ju bax raflé ci rew mi deng damay def 50 da ngay def 50 kon kenn yiliful kenn ñun ñeppayam lolu bamu xewé ci la dom ju bax jafé ci rew mi Yalla mi maye dom Abou Bakar lam yoron ci ñu bax batay ñu nga fa waye jigen ju tarbiyu ba am dom ju bax danaka mo xawa jafé tengalu waye soxna Safiyatu Niang waaw bi mu nekké kër Seydi El Hadji Malick Seydi El Hadji Malick dafa dugg ci neeg bi wara def ay adkar wara def ay werd niko Safiyatu jëlal and bi defal ma ci xal nga tegal ma ci biir neeg bi soxna Safiyatu Niang dug jël xand bi def ci ay xal dugal ci biir neeg bi bi mu dugalé ci neeg bi El Hadji Malick di werd ba yaramam tang mu dindi manto bi mu solon lonk ko ci portari dubi ci misal pour nga mën ma dégg waaw fi mu lonkon nak manto bi ci soufam fofa la and bi tege won def ay xal ba xonk tour ma la wax li gis nga and bi ni mu tege def ay xal ba xonk tour qulna ya narukuni bardan wa salaman ala ibrahim bako yalla wax banu sanni ibrahim ci bir safara fi li tax yalla bolé ci bardan bu yemon bardan day sedd baray ibrahim iski waye dani ko bardan wa salaman seddal ta andak jamma ndax khalilullah moy khalifu yalla waw mi Seydi Hadji Malick itam nonu lu donni won ci yalla lepp lo xamanteni day am jam am salam El Hadji Malick yalla fegalon nako ci lulul jeex manto bi Seydi Hadji Malick tek lonk ko soxna Safiyatu Niang jël and bi tek ci souf manto bi ni mu lonko way mu jek jek daanu ci kaw and bi bi mu daano ci and bi soxna Safiyatu Niang jek jek melni dafa yekni ndax El Hadji Malick El Hadji Mansour mi ñuy waxtane neewon na Seydi Hadji Malick bu xese bani jak penko bi dotul tourner sowu muk Allahu akbar tan nak buma la waxe ba yeggal nga xamne El Hadji Mansour El Hadji Malick hein gis nga soxna Safiyatu Niang bi manto bi wadde ci kaw and bi ak xali soxna Safiyatu Niang jek jek tok ba mu yag melni dafa santi ni manto bi wad na muy gawantu di waxu di ñew bi mu duggé ci biir neeg bi bay dem ci and ba xawa deug El Hadji Malick El Hadji Malick tey tank bi ni Safiyatu lan la muniko dama gis ni kat yaangi wedd way yegu ni sa manto bi wad na ci biir and bi ta and bi dafa am ay xal ta damay bañ mu lak lakali neeg bi El Hadji Malick niko Safiyatu man Seydi Hadji Malick waxuma la sax man El Hadji Malick wala kuma bëgg waye yire buma mësa sol mu tak sama yaram buma ko tege du lak safara ku ko talé du tak la ilaha illallah Seydi Hadji Malick wax lolou soxna Safiyatu abu gis nga buma don ay ay lu ba xey ni sama soxna waw man duma lak xam nga limuy ndeuk de bumay defal café lay joom joom lu ba xepalé man dox mu tang ni ci lay xamé na lak wala duma lak deug la gay waye gis nga soxna Safiyatu Niang liko Seydi Hadji Malick wax rek doynako soxna Safiyatu Niang nak daldi taxaw ni sama goor gi dal duma am goor yalla bu toll ni
nek ak mom di jaamu yalla ci mom te duma defal ben ñaan bo xam dina am ci mom gur yalla bu mel niki mom Mounissé Dadji Malick ñaanal ma xam nga koku nanguna martaba bi yalla defal Alhaji Malick soxna sabiyat nanguna ko nanguna mune Alhaji Malick ñaanal ma Alhaji Malick ne ko pour ma ñaanal la da nga may jox hadiya ndax serigne babakar si sa serigne daf doon wax nan kula ñaan lo laaj ko adiya ndax bu aajom fajo doto ko gisati bu fajo wul doto ko gisati deug la waye muniko ñaanal ma Alhaji Malick niko dang may jox adiya soxna safiyatu ñang dem a feñang ca jolof jeli fa ñetti yek yi moy ñetti nak yo xamanteni fa la ko jele ji ñetti nak yoyu mom la doon non ci bayam d'accord bi mu ñëwé mu jox Alhaji Malick mu ñëw tak ñett yek yépp ci biir kër gi Alhaji Malick genn gis ñett yek yi dal ni wa ku fi tak li ñu ni ko soxna safiyato ko fi tak neena mo la ko jox hadiya Alhaji Malick ni ko di nga fi am ñett muy ban ak ban muy Alhaji Mansour moy taw waw Alhaji Abdul Aziz Dabba 40 ans 0 foot ñak sikki si ndaysan man mam abdou Muhammadul Habib borom tampon ba la ilaha illallah borom fa bakhin bakhin ya sayyidi wa maladana wa kay man kana hatim asri wal ba'd day day tanda bi mu ne ko diga fi am ñet ñi nak ñet mom diga ko fi am ndax ñet yek nga indi ta nak li gëna graw la lay wax abou soxna safiyati non amon na ay doomu jigen mais doom bu goor la amul woon li tax mu ne na am goor bu yalla bu toll ni bu melni Alhaji Malick ni ba tax mu ñaan loko Seydi Hadji Malick lolo lay wone soxna safiyatu ñang amul woon ay doom ñetti doomu goor rek amon nañu jigen mais Alhaji Mansour moy taw Alhaji top ci Alhaji Abdou top ci Muhammadul Habib may tiatu Seydi Hadji Malick top ci mais li gëna graw ba lolo amé soxna Safiyatu Niang waxna la ni la muccu na ci wilaya jëkëram ndax xamnako waye ba ca top la lay wax baxu jigen jo xamanteni mbaxu jëm dañ ni jigen du xam baxu jëm soxna Safiyatu Niang nak ñamu du andalolo di liggéey ci tarbiyew ci Seydi Hadji Malick nanguna sen bax xam nga lu mu wax Alhaji Mansour waaw daf ni Alhaji Mansour Alhaji Abdou Alhaji Habib ma ngi leen di diggal ben ñu ni ko ban la ndax damay faral di wax ni kuni bu ñett amone dina def ñett ñett am defo ñett bu ñett amone do def ñett do def waaw kuni buma dundon ak sama baye dana ko teral nga dund ak sa taw baye teraloko bo dundon ak baye do ko teral kuni buma fekke won xare badar wala xare ya nga xamanteni sahaba ya andon nañu nabi diko def dina dem ci xare yoy de bi dekk ci xex ya nga tudd ba guddi ñu ni as-salatu khairul minan nawmi tu jugo julli ji bo fekke won xare itam da ngay laqatu way do xexi deug la kay waye kep ku ni suma amo buma demon ba dolon daw don ndaw dina fexé jang alquran nga am dom ju tollu ci jang yu boko mu jangé bo donon ndaw do jang deug la kon motax ma ni la ku ni bu ñett amon dina def ñett te ñett am defo ñett bu ñett amon do def ñett legi soxna safiyatu ñang waaw danni alhaji habib alhaji mansour mi ak alhaji abdul aziz dabbah muni len ma ngi len di yegal len de moy serigne babakar si bu len ko def mak waye def len ko bay xam nga lutax ñu def serigne babakar bay waaw moy alhaji malick bi mu joxe dok yi pour ñu ñaanal ko soxna safiyatu ñang serigne babakar si dafa bokko ca ña alhaji malick désigné wul ñu ñaan ñaan nga motax soxna safiyatu ñang ni len serigne babakar du sen mak waye sen bay la ñoom itam alhaji mansour alhaji abdou alhaji habib jëlone serigne babakar ci def ko muy sen bay kon li gëna graw nak dañuy wax ni nday liggéeyu nday moy añub dom loolu la dégg waaw dañuy wax ni ku ñuluk sa jëkkeer yak say dom bo leen ñu bo ñulugé sa jëkkeer ci lu baax de nga yak dom yu baax waye bo ñu lu gëssé dëkk ci lu bon di nga yak itam doom yo xamanteni ma sha Allah kenn du xam lu ñuy doon dëgg la waye soxna Safiyatu Niang barké bi mu liggéeyal Alhaji Mansour ak Alhaji Abdou ak Alhaji Abi ba fi ñu tollu seen baat seen tour du fay ba ilal abad barké bobu la lay wax acci dikkal kon xam nga barké bi lan la waaw mam rawan gom mo daan taxañi bu taxañi indi keur Seydi Hadji Malick ñu togg
bis jot Alhaji Malick ñu tok di xaar Mame Rawane Gom mu yéxé ñew bi mu yéxé ñew Seydi Hadji Malick tok ba mu yagg mu ni du fecc coloré ndax Maodo néwon na fecc coloré man Maodo xajow mak mom bir bammel ci Seydi Hadji Malick amon na opportunité am benen mat wala am yeneeni mat am na ñeneen ñu mëna outil ji mat waye Alhaji Malick ni mukk duma wor mukk Rawane mi daan indi mat mi mom lañuy xaar ba kérok muy ñew soxna sa fetu ñang xol ci bir mbolo mi gis ni Seydi Hadji Malick am na gan mu xamni nak ndax sa serigne ba sa goor ga Seydi Aboubakar ci daan nako def Seydi Aboubakar daf daan def bu buñu julle ba pare mu waxtaan da nan asaman ci xir na buñ ne dafa xir mu ne ah kon nak ñu waxtane suñu peut bu fekkante ni dañ ni ko simali xinul de asaman ci xinul mu ne kon nak nañu waxtane suñu nek suñu eut moy diine ji haqiqa bi ak sharia bi suñu nek moy tariqa bi ndax bëggul wax dara ci sayyid cheikh ahmed tijani kenn wedd ko di torox ta dañuy wax ni la taqul asli wa fasli abadan waxon na la ko ca ginnaw li Alhaji Malick am yépp liggéey la rek waaye ay doomam ñëw liggéey ndax damay wax ni bu gaynde génnee dañ naan gaynde génn na waaye beneen gaynde bu génnee dañ naan beneen a ngi beneen a ngi doomi Alhaji Malick ñëpp gaynde lañ la ilaha illallah waaye li gën a graw soxna sa fiyetu ñang xool ba mu yàgg gis ni am nañu gan te mbir maa ngi bëgg a yéex soxna sa fiyetu ñang dugg ci néeg bi lal ba nga xamante ni bu jaamuwaan yàlla ba war a tëdd diggante bi mu ciy tëdd lu gàtt la soxna sa fiyetu ñang jël lal ba jël jaasi gori lal ba mu mag ba mu mokk rumbax doon ay matt mu jël ko taal dégalee ko ganu Seydi Hadji Malick ci bi mu defee loolu Alhaji Malick xool ba mu yàgg ñu dem ba tisbar weesu ba tàkku sa di dugg Mame Rawane soog a ñëw ak matt mi Alhaji Malick daan waa sa fiyetu matt mbii nga jël taale ko te Mame Rawane a ngi nii di soog a indi mattam waa matt mi nga taale fu mu jóge soxna sa fiyetu ni ko damaa xool gis ni kër gi kat lii ma fi gis nii am na gan te gan dañu koy teral ndax ku gëm yàlla gëm bisu pénc da ngay teral gan léegi nag ma jël lal ba nga xamante ni la ma cee doon tëdd kës néew mooy bu ma jaamoo yàlla ba fa sonn war a tëdd li may wéeroo kës néew ma jël lal boobu moom laa jël def ko matt moom laa toggee toggu mi ba teral ci gan gi moom la tubaab di wax ni derrière chaque grand homme y a une grande dame loolu nag soxna sa fiyetu ñang loolu la defal Alhaji Mansour mi ñuy waxtaanee tey pour ma wax la ni la yaayam moo ko liggéey biir kër bàyyam waaye itam xam wilaay ak bàyyam moo tax mu amee ko ni mu ko bëggewul soxna si tey bu bëggee am lu mel ni Aboubakar dina jéem a roy ci soxna sa fiyetu ñang ngir mën a am lu mel ni Aboubakar waaye nag pour ma wax la kii kan la nag Alhaji Mansour mii ci sa ginnaaw borom ñaari kaala yi pour ma wax la mooy kan dama naan la hëb lii min asalihin kii daal yàllaa ko defaral boppam ndax Alhaji Mansour yàllaa ko defaral boppam Alhaji Malick ñaan lu ko yàlla moo tax yàlla may ko ca lamu nga xamante ni moo ko defaral boppam di ko maye ndax guur yàlla yi Seydi Hadji Malick yaakaaroon yépp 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 guur yàlla yooyu yépp ñi mu yaakaaroon ni ñii am nañ cër ci yàlla ñoom la jël jox leen ca jox leen li nga xam ni macha allahu mooy secret ba mu leen jox ni leen sikkar leen ko ñaanal ci soxna sa fiyetu ñang mu am li mu bëgg li mu bëggoon nag mooy doom yu mel nii te ñooñu Serigne Babacar ca la bokkoon mais li gën a garaaw waaw mooy bi ko yàlla defaree ba pare kaana moom Alhaji Mansour nekk na min xiyaarillaayi ci tànneefu yàlla yi nga ni xam nga tànn la Aboubakar sama xarit la sama xarit la bi gën a wóor mooy Aboubakar ni diw sama xarit la bëgg yàlla yàlla bëgg la moo gën ah waaw kay ma déggee looloy wax ji bëgg yàlla yàlla bëgg laa ko gën loolu la yonent bi rawee gaa yi gaa yi dañoo bëgg yàlla mais yàlla bëgg yonent bi waaye li gën a garaaw dunduk Alhaji Mansour nag li mu ni képp koo xamante ni bëgg nga sa dund neex Alhaji Mansour defoon na ay dénkaane bàyyi fi te dénkaane ya mu dénkaane woon tey jii dafa mel ni tey jii la ko wax
Alhaji Mansour dafa tok jak saw ba mu yag muni mag ñi na kenn dem indil ma and bi def ci ay xal yek nga ni Alhaji Mansour bu togan ñetti and lañ dan tek mu wër ko ñetti and la dan tek mu wër ko mu tibbu ciuray ju neexa te ciuray du ko ciof tek ndax dama ni ñun bu ñu amé ciuray bu neex dañ koy ciof ngir bañ mu gaawa jeex mais Alhaji Mansour buy jaamu yalla ciuray lu mu neex day tibbu sekk lay def ci muy xéñ lu neex ndax an-nadafatu min al-iman comme set ci ngeum la bokku boole nako ci jaamu yalla motax lu mu ñaan yalla mu may ko way mami serigne cheikh way mami serigne cheikh mohammed si oho bo déggé ñu naan serigne ñu mag ñi moy mag ñi xam nañ fi ñi tek sen tank gis nga mag bu nané lu tang lak jarul nga nan ko nané ko ni dotu ko defat mais gis nga Alhaji Mansour dafa tok ba mu yag muni gaay kat mag ni ñew ngeet ñepp ñew muni ya rijalallahi humu hubbu bimne ya rijalallahi e yeen goor yalla yi tok hubbu sheikhul khawmi dina la wax li tax mu doon sangu gaañ gañ ak waji ak gaay bokkuñ gañ waji gaay ñet yi yep Abou Bakar yeug nga ni ben bokku ci ak samoro lutax lolu gay gañ ñu andando lañu gañ moy ñu andando waaw gaay ñu ñu tan lañ te bëgg dugg ci seen and te kenn du ci dugg waji nak ku ñu tan la ñepp diko xol ndax moy référence bi gis nga lolu am nonu bi mo lolu amé muni ya rijalallah yeen goor yalla yi hubbu jug len gaay jug muni upp len muni ndax li tax ma wax len lolu moy lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu du ngeen am bax mukk lulul da ngeen jël li ngeen gëna bëgg jox ko ki nga xamanteni mom ngeen ko wara jox bu ngeen ko joxe mu jël mom limu gëna bëgg mu jël sa tout jox leen bu leen joxe ngeen dem ak mom ndax dara nek fi nak ghayrallahi rabbut dara amu fi ludul yalla yalla rek kay borom bi Alhaji Mansour ngay wax ak gañ mo la waxon ni la tib ci souf ci man cheikh sidi momadul mansour seug tib ci souf ci defar nit mu don nit ku bax don nitu yalla moma gëna yomb man Alhaji Mansour dox souf ci may dox ma seug di ci tib motax waxon na itam ci yu ay jamono waxon na ni duñu ma tuddé kenn moy torox xam nga duñ ma tuddé moy torox bokul ak Abou Bakar bu né kat kuñu ma tuddé du torox bu ko nexé mën na ko géré waaw wayé daf ni kuñu ma tuddé kuñu ko tuddé kañu ko tuddé ba mu yexi ci man kenn do ca torox bal xawmi la ilaha Abou Bakar mus nga dox ba gis dof bu tuddu Mansour dédé musta gis def katu ñaawteef buñ la ni numtu du ñu ni Mansour dede mus nga gis tafu kat ñun la numtu du ñuy Mansour dede lolu nak du am mukk li tax du am mukk moy Alhaji Mansour mo géré won lolu ndax neena jug len ndax kat len na fi nek moy yalla fi nek te nak lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun du ngeen am mbax mukk lulul da ngeen joxe li ngeen gëna bëgg mbir mi mom no ci dajje rek nonu lay dikke nonu la lay fayé waye mu dani nak wa inni nak man Alhaji Mansour khalaftu ratna deura satray walu jamono mom man aduna bi Alhaji Mansour neena ñaari côté yépp ratna ko ba ma sekk ma tok ak mom xam nga li gëna graw Abou Bakar waaw amna dépense diko wax maye dépense ko gëna woor ko may dépense bo xamni denc nga dépense deug la Alhaji Mansour nak barke biko yalla defalon ijaba giko yalla defalon mom dafa fexé bay maye dépense mom lañuy wax ni dima may jël toujours won man nuñu nappé ko gën Alhaji Mansour non la nak woné jaar gaay yalla yi nan lañuy nappé la ilaha illallah kon li gëna graw Alhaji Mansour ñang itam bu baye dabam da bax ñang ñu ngi koy nuyu mom itam mu ngi fi Seyd Abou Bakar ma ngi koy gis ni mo bindu nonu ya rijalallahi hubbu laysa ghayrallahi rabbun
lan tanalul birra hatta tunfiqu bi may waxtane mom la bindal ni ci commentaire bi pour ñi nga xamne ñong koy sétane ma sha Allah di gis ki bind arab bi loolu la bind ah mom manam bu koy firi ci arab mom itam daf ko bind firi ko ci arab mom doomu pap da bax ñang bu sayyid al hajj malik si mawdu ibnu al hajj abdul aziz da bax la est-ce que mom bayam ñung ko tuddé al hajj abdul da bax waaw ci sulu sayyid al hajj mansour ñak ño nekkandoon ci daraja bushra ñang ñung koy ziar bu baakha bax waye ma ngi jot message serigne cheikh mohammed si ibnu serigne babakar si mansour kharif general di tidiane neena ma remercier la tay baña moy metti waye neena ma remercier la ndax ndax li ngay waxtane mama maîtriser nga ko ñu ngi nuyu tabarakallah suñu sang bobu tamit duggu legi fa cherif tam ngi setan ay ci bismillah moy nak bima raté jamono lepp luñu soxla ci jamono man al hadji mansour ma am ko am gi mako am ba paré nak lam anal awma batay de ñu ko lan muni bigi ci lolu ma am ci jamono rahatan naflay xam nga lutax mu jël lolu moy mom yonentibi sallallahu alayhi wasallam lay roy te yonentibi moni mon la rahata fi dunya aduna naflay amu ci deug la abubakar ba nga dalé dangi ba corona bi dugg ci dekk bi nga di ka programmer kon koy comme arrêté nañu dina noppalu nga jek jek yalla duggal ci sa xel ni kat soppey buñu toge xeyna mu metti ci ñom bañu def luñu warta def abubakar ñew jël wifem di fay wifem jël ke caméra am di filmer bopam waye di yé nit ñi ak di bégal nit ñi abubakar la rahata fi dunya mëno wona tok ba noppali ko ndax aduna noflay amu fi alhaji mansour ko wax allahu akbar eske mais li gëna graw muni nak lolu yépp nak liko waral wal qalbu nufurun anhu neena sama xol bi wolis na wundel na aduna mom nekkul sax ci samay wax man alhaji mansour sama xol bi dal kenn rek la ko jox muy borom bi subhanahu wa ta'ala mu delu aju watti lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu mu dem bam yag nak dal ni nak jamono ngi ñew ma ngi leen di yegal ñet ni amatul jarul diko wër abu doma la jaata la banak ban la gay muni salasatu ashiyain fi zamanin adimatun muni ñettangi ni yo xamanteni dina len wax ni adimatun amatun fi zamanin ci seen jamono ci wa ñu ni alhaji mansour waaw alhaji mansour mom da fay nek batay wala nek fi batay ndax li muy wax ni nan la ko meuna waxe te ñun fim tolu ni mom lañuy dund waye lama la waxon ni la gaay yalla yi meun nañu faatu seen ruh dem ngir dañuy teral seen ruh ya fofu waye jugge fi duñ ko def mukk ta buñu debé ba ci kanam dina la wax ni la alhaji mansour jogew fi allahu akbar